القائل في مدح نبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق العظيم. وقال أيضا: قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير ما يجمعون. ثم الصلاة والسلام على بذلة الوجود وعين الشهود رمز الإخوة والمحبة المحيط بالأسماء الإلهية والصفات الصمدانية نور الساطع والبرق اللامع المنبئ الفيض الإلهي ومقتبس نوره البهي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. القائل: أنا سيد ولد آدم ولا فقر، وأنا أول من تنشق الأرض عنه يوم القيامة ولا فقر، وأنا أول شافع وأول مشفع ولا فقر، ولواء الحمد بيدي يوم القيامة ولا فقر صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن القطب المكتوم ممد الأولياء والأخطاب بإجماع الأولياء سيدنا ووسلتنا إلى ربنا الشيخ أحمد بن محمد التيجان الله عنه، وجزى الله عنا عن ورد سرهما صاحب الفهم الفرد الجامع صاحب الترقي صاحب التجلي ثمرة الإيجاد والإمداد ظل الله ممد الواصلين ساقي العارفين الكامل الكمل شيخ الإسلام وبركة الأنام الحاج إبراهيم عبد الله ينس القائل: رسول وأصل الناس ماء وجندل فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا الفاني في محبوبه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حيث يقول: فكان معاشي واستعاشي بذكره فيقول جهارا إن برهام قد عشق رضي الله عنه. نوي نوي نيب دي زار نيب دي واتي نيب سين واتي واي نجي لن دوكل تي وير وي ني نيك اك تاميت تي وير لي ني دغمل سوما ني سي وير وي ني نيك نيون سي جيخامتلو سفر ان شاء الله غن غا بالي نيت فان ني ген سي ورا دغ سي وير ويغا خامن ني موي ربيع الثاني وير ويغا خامن تاني موي وير اجيك ماتك جامونو wer gi nga xamanteni ni motax tay nga am motax ma am motax ludul ñu am wer bi nga xamanteni ci la yalla bindé ngeen gi mbindef motax yalla doon wax naan kuntu kanzan lan a'rafa fa ahbabtu an a'rafa fa khalaqtu khalqan fa samaituhu bi muhammadin fa bi ya'rifuni wer bobu nga xamanteni ni mom la waykat bi doon wax naan ci waji nan ko fam laqal ilmi fihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi allah kullihim ngi ko kanda mune manzal lazi ma saqat wa man lahu alqusna faqat muhammadul hadi allazi alayhi jibril qabat muhammadun dal basharun la kal bashar bal huwa kal yaqut bain al qadar sallallahu alayhi wasallam ni weru gamu te nak ni wax rek ci wadjal gamu liñ kay wajale dal du dal dul wax la yow talibé bay bi na la leena sa dund ba sa dund jeex len rek ngay defal Allah Ibrahim ñes mi gam xamna nak dina jaaxal ñu bari ndax buñu waxé gamu ñu ne képp ku julé wala nga gamu ndax kat gamu mom du ko dal dul magal du inshallah muhammad ci yoonte bi mom ñepp ci yam deug la way dafa am ko xamantene ni won dafa jëlone yoonte def ko leppam motax mo doon wax naan wa huwa kulli wujuzi wa wasli wa mazhali moy sama lepp moy sama xaj moy sama ker moy sama naaj moy sama lek moy sama naan waye moy li fenc ci man moy li nub ci man koku moy sayyid ibrahim radiyallahu anhu nga xamanteni suma la waxe ne li rek lañ ko meuna defal moy gamu parce que bu wéru gamu ter won mom da la wax naan hani an li ibrahim la ha hilaluhu hilal badal li mu'azzirin jamaluhu ñu ngi dokkel laj ibrahim ñes ndax wéram terna kon wé waxul na wéru yonti bi terona waye wéram la wax na terna ndax jeex gi mu jeexon ci inshallah muhammad sallallahu alayhi wasallam ta bu fekke nak waxna la ne li rek lañu defal bayyi ñun talibé bayyi kon dama lay fatil wax ji bayyi waxon sidi ali sisse bes bayyi nek ci tukki
bind sidi allen ci say ben lettre ne ko nashitil ahbab ila khidmati li fa innahu la karamatu a'zamu min khidmati li walakin allah sattaraha lit tafawut al zab sayfa yandamu man qassara fi haqqina yawm yabdu lil jami' bi an kull qabdati mune sonnel gaay ci ñun ligéel mama allah ibrahim ness mo nga wax sidi allen ci say ne ko ndax nak karama gëntalay ligéel ma man bay waye nak yalla ko neub ndax nit ñi mëna wuté ndax bu ñepp xamone baye jeri ñepp kën di kën raw sa morom waye fogg mu wuté waye nak bëss dina ñew nit la ci ñu ko kan moy la ci mëna ki la ci moy ki mo waron ligéel té ligéel mo dem ba xamna ndaka mbir ñepp ci ligéel baal té ñun li ngay ligéel baay du hut dara lool bu gamu ñëwé ñun ndokkel ko comme nim ko la ndokalé bopam man hani andi ibrahim allah khilaluhu khilalun bada lin nazir jamaluhu gamu gi nga xamantene ni beur na ñoo xamantene dañ nan sax gamu bi daala way man dama nan en tant que talib bay man gamu fatal ci man xamul tax dama koy tek ci sax alquran ta ba lay fatal nga ma mëna gëm ndax yalla ma wax ci sutu ali imran di wax nan laqad manna allahu ala almu'minina izba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata in kanu min qabl fi dalal mubin lolou mo ngi ci ali imran aya 164 yalla di wax nan yalla mo wursugal ni gem dim la wursugale moy ginnaw bu mu genné ci ñom yonent bi nga xamanteni ci ñom la bok mo len di jangal alquran yalla ak ay di len selal di len jangal téré yalla bi ak ay sages ndax ñom avant mom ci leer la ñékkon kon nak yalla bu la defale li ndax daganut ndax warut ndax ayewut bes bi ki nga xamantene koku mo la genné ci lendem yobol ci leer bu joy nga magal besam wa yal waxal la fenen ne khul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu wa qil ma yajmun waxal ne ci ngeenelok yalla bi dañ yalla defal ak jëmmi gi yeen mande mom yalla xam nga man yalla mo yoon ci allah muhammad mune bu ñu wote nañ ci contane ndax wa qib ma yajmun mbollem dajé bo mu degg ci ko suuf ndajé ngir bekk ci jëmiyal man yalla ci mo gën lo yalla ko wax ko lol mo ñi wax ne kon magal gudd yu inshallah muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ñun faatalas ñun ku mu nekk bida xew nak jappal na ngant wa ñun faatalas ñun ndax xam nañ moy suñu ko ju nekk nda bay dafa waxon ne rasulun wa asdur nas ma'un wa jandalun fala in sunti zaka zamanum an nisa rasul yunt yunt la won wa aslul nas tab ki xamante mo ci sanu am gi moy sunu yon yalla adama ma mo jëndulun bo mo ngi ci digeete ndox ak ban fala in sunti zaka zamanum an nisa tab bobu amul won binde bu kay wetel kon fofu lañ rawé gay xamul tax yen xam ngeen ne yonent lu nekk yonent ta adama amagut waye ko xamne xamone yonent nekk way yonent adama amut bu la nexe ngeen ne gamu mom bi dala ndax yonent bu fekke ne yonent la won ta kuñ yondi dafa am ku la yondi am fam la yondi am det bu nekk yonenti la dafa am ku ko yondi am fam ko yondi te buñ ne yonenti yonenti la won ta bobu adam amagut kon fofu yaakar na ko Allah ibrahim nasir do xam li lolou ndax buñ la ne yonenti la kan mako yondi te bobu adam amagut dara amagut fal lañ ko yondi billahi la ilaha illa huwa talaba bi kunna boko ne ana yonenti bobu mo la boko ne kuko yondi mo la boko ne fal la ko yondi mo la yondi bi moy la mo la alhamdulillah ñun bay xamal nañu ku yonenti ak lu yonenti motax ñun gamu farata la ci ñun ndax bu fekke ne yonenti te lolu bu fekkon sax bay rek wax ju ne baye ko wax rek wax ko ay talibem way yonenti bi ko wax yonenti waxon na ne han kuntu nabiyyan arifan bi nubuwati wa adam bin al-ma'i wati nekkon na yonenti xamna yonenti la te bobu adam amagut bu fekke na yonenti xamna yonenti te bobu adam amagut fan lañ ko yondi won te adam may baye minde fi kon fan lañ ko yondi won xana wa fofu nak ñen ñe ak comprendre mo tax ñen ñi tax ñu mëna xam deug deug lat may gamu ma ngi wax ne gamu kep ko xamne mëno japp fa talibé lañaniko yobbu ko aljana yobbu ko safara yobbu ko mustawan wacce ko lañane ko yobbu ko isra wacce ko yegal ko mi'raj jëb asman bu ñek fekk fa yonent jëb asman deuxième fekk fa yonent asman ñettel fekk fa yonent asmanu ñentel fekk fa yonent juroomel ba juroom bennel bu juroom ñaalal kep ku ko mën dafa talibé di lañu nek mom diko wacce bo ne ya ngam la ngay kaf xamul tax ndax yonent mën ta nek yonent
yalla woko yakantiko ci ko war way bi gëna gaaw mu ñëk départ di taxawalu ba yonenti diko jitu mu ñëw di fekk asman bu ñëk di fekk yonent fa la yonenti nekkon fu mu taxawon bu tax ñu ñu raw ko ñu fuñ jaar waye ma ng lay wax ne bima bëgge wax da am ko yonel lool la la meñ buma bëgge téy sama apa bi dafa am luma yonel lool la loxo dama ko yondi kon yonenti bu ñu démé xam ngeen yeen yonenti la jité té nit do julli di baye ay ciirum kon bimu jité amna ñam jité lool nak ku baña séru do ko comprendre ma ngi wax na ñun dinañ gamu parce que yonenti Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lepp lu mu amone rek yonenti Seyna Cheikh neena ne mom amé nako té baye waxon nañu né mom moy Cheikh Tidiane da waxon né maani Abil Abbas afna al maani ya dem ba fenn mu nan maqdzatu Cheikh Zati wa awsafu lahu awsaf kulli adim kon ñun baye xamna ñu tax bu gamu jotaan mu melni ndax ak ni melon ci yunus ala muhammad sallallahu alaihi wasallam baye da nga lañane talibé ci asmani te lool amna ñu jaaxal way ñun da jaaxalu ñu motax man ma wax ne kep ku mënul lañane sa talibé yebbu ko aljana bu xawma aljana xawma safara ak ku mënd doon way yebbu ko ci asman bu ñeek tek fa yunent asman ak ñaaral tek fa yunent ba jom ñaaral man ma ne kep ku mënul sa talibé mëno gam parce que instant bi nga nan yoonte bi dañ na na te mo waron li gëna gaaw te fu mu dem amna ko fekk amna fu yoonte bi kon ci jaaroon wala amna fu gaay jaar waye sax limu jité lan la ba yoonte gi lan la xamna na dal bi may wax ni amna luma yoonte sama lamine la bu ma bëggee deglu amna luma yoonte sama nopp la lool fi nekk kon ma nga wax ne ñu ngi wajal gamu ndax dañuy wajal guddi ki nga xamanteni moy guddi yoonte ci Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu fekkee yoonte bi wax na ne rasulun min al mawla wa adama lam yakun wa yabqa rasulun dayyun mu'azzaman wala bay wax yoonte yoonte la wonta bo asul mam adama amut ta batay dafa dess di don yoonte te yoonte ñu ne den ha ah kon nak lolu ma nga wax gaay re ma ngi invite ci salum salum bi di ngeen xam nu yoonte nekk won yoonte di ngeen xam nu mu dessé don yoonte ndax nu mu nekk won yoonte mu dañ jaaxal ñu bori ndax ku nekkon yoonte te bobu adama amut min def amut war nañ laaj tan mako yënd ak fa lañ ko yënd ndax dara amuton kon yënd amon te fiñ ko yënd wol won fenn fudul fi am rek kon may lolu ci lolu lañ ma yëndi lolu yaakar na Alhaji Ibrahim yes makay xamle te gaay yi may deg am nañu comprendre bu yag faza billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu jox jamu yalla rendez-vous inshallah ba ci kam ta ngone fañ ka daan defé rek inshallah dina yëngu dina yëngal ndax lool la baye dañ wax naan ala ya rasulullah ta'ala tahiyati fasili ilaykum dhahra ghayati buhti asilu lahu wa shawq minni mubarrihun ila makra ufri li tahiyati baye bes bi mo taxol mo dañ wax naan fa hal tajma'u al ayyam qawma muhammadin ala nahjihi min dun shakki fi milatin bes bi la won ndax bes mbole mu xetu yunus sallallahu alayhi wasallam dañ dajé ci ben bërepp yakarna ku dem madina dañ ko fekk mbolem xet yunus sallallahu alayhi wasallam waye nak lolou du ñombé ndax mom la nar ba xolone né khifir rubu atala da madinata kawlahin fa jami'u ma tawa fi zakal ma'bah yami am loy wër bu ko gis khifir rubu atala da madinata kawlahin bo ñe bu mel ni kawlah taxawal fofu diñ ko gis yami ut lay xam ta xama goko mu ne bo wëna ba egi mel na bay taxawal diñ ko xam yami ut lay yami am lay ut ta ma goko bo de be de bay taxawal khifir rubu atala lada majidata kawlakhin fa jami'u ma tahwa fi zakal marba bolem loy wol ci kaw souf min na baye kay amé kon nak ñu jox rendez-vous min na baye inshallah hazza billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.